ne fa kullu man képp koo xam ne anfaxa dundale na fii mawlidihi ca juddoom ba almusharrafi ba di buñ teral maalan alal bi xayri sarafi ci lu ënt ak yàq walaw bi qadri dirhami ak donte ne lu toll ni ab dërëm la fa innahu naka kookee kaman mel ne ni koo xam ne xadara teewe na yawma xunaynin ci bisub xunayn wa sabate mu muñ wa yawma badrin ak bisub badar wa nasarte mu dimbali xayral waraa ngën gi mbindéef mu fahimi kay ji déggal sama mu ne képp koo xam ne dépassé na ci juddu ngën gi mbindéef dépassé na ca alalam te ënt ak yàq alal nag boo ko defee fu suñu borom gërëm rek lu mu bari bari ak yàq moom du ca am bu dee danga ko def rek te yàlla tax la ko yàq moom mooy nga def ko fu yàlla gërëmut wala ba nga koy def yàlla taxut waaye lu mel ne gàmm moom loo ca dépassé lu mu bari bari du nekk ak yàq lu mu tuuti tuuti it mët a xeeb donte ne dafa toll ne ab dërëm sax yow mi def loolu na la leer ne mel nga ne koo xam ne teewe woon na xareb Xunayni boobee ànd ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te mu nekkoon xare boo xam ne xare bu metti la woon te mu doyoon waat lool sax moom nga dégg alquran di nettali naan wa yawma xunaynin iz ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daaqat alaykum al ardu bima raxubat thumma wallaytum mudbirin nga xam ne lañ daan bari bari mujj na suuf si xat ci ñoom lool sax ndax tartar rek yow mi dépassé ca alal ci bisu gàmm nee na mel nga ne ku teewe woon xare boobu ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam yow mi dépassé sa alal ci gàmm mel nga ne koo xam ne teewe woon na xare badar dimbali woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mi nga xam ne mooy gën gi mbindéef